léegi kaddu yi mujj wax ku ko xam mbaa nga jege ko xam ne li gën a rëy ci ak ñaanam mooy sa bàyyi naa ko sëñ loolu day saa bu ko masaa wax boo doon diir bu yeboo nga xam ne jam loxo tuuti rek loolu day mën nañ ko seet te xam koy te yëg ko baat bi mujj wax mooy bàyyi naa ko sëñ Tuubaa soxna si sëriñ bi dafa wax ni li leen boole dafa bari lool mooy ak bokk da leen a boole bu doon loolu dong mu jël ngeen yàgg lool sa njabootu bopp gii sëriñ Mbacke sëñ Xaadim bu ci gën ki ci gën a tuuti ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lu sëriñ bi nekk ña nga ànd ak moom jëf joojee cag ndaw ba fii ñu toll mosuñoo ëmpalanteeg moom ci dara ànd ko jëriñam ji nga xam ne moom sëriñ bi day waajur ci moom di xarit ci moom waaye itam di conseiller ci moom mu doyloo am xelam ci yu bëree bëri muy sëñ Muudu nii wax na ne tey bisu day bisu seere waaye lii ngeen seere ci moom nag loolu nag sëriñ bi amee na ci bi seddu xol boo xam ne ak mbégte moo xam naka jekk sax dara mosu ko ci njaboot bi ndax ba ñuy gone ba léegi lu ci mos a xew lu jiitu moom Fatou mii sëriñ bi ne sëñ mu doon koy looral leen lépp ba sa njabootu bopp gii kenn ku ci nekk fu sëriñ bi nekk ak barab bu mu mën a nekk fekk ko fa xam nga ko kon sëriñ bi ne da ngeen a bokk ba noppi waaye nag ngeen bokk ak pas-pas boo xam ne la sëñ Baye waxoon ne mbokkee ka bokk ak yow xol yooyee ngeen bokk nag tam waxoon ne koo xam ne kii yéen a bokk ak teeru bokk jëmu man ngeen a ànd di wéy bokki wax yi la ki jëf sëriñ bi nag pas-pas boobu daa rëy ci moom ba nga xam ne keroog bi nga yónnee ay cant lu jiitu loolu fas na ko ci am xolam daa firndeel ne danaa ñëw waaye keroog bii jëf ju nekk nag yéem na ko waaye si jëf gis bii weesu moom da ko bett lool ba kawe jot ci moom moo tax ba teraanga ju nekk jaar na fa mu ne nañ ko séddale waaye sa teraangay bopp ji moom ku ne gis nga moo doon jël sànni di ko séddale boppam yëmut ca loolee jëf ji daa rëy ci moom ba mboolem ku jëf ci bis bi leeral na loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha son tur ba mu dugg ci am nappam waaye soxna Bintu Jaxate sëriñ bi leeral na sa jëf